4, 3, 2, 1, 0. Aujourd'hui, la chambre criminelle du tribunal de grande instance de Dakar a condamné M. Ousmane Sonko à 2 ans de prison ferme pour corruption de la jeunesse. Donc, Ousmane Sonko n'est pas blanc comme neige. Même s'il n'a pas été condamné pour viol, il a été condamné pour avoir eu des relations avec la fille en profitant de sa jeunesse. Donc c'est tout comme. C'est tout comme. Par conséquent, nous sommes contents, nous sommes satisfaits, mais nous ne sommes pas totalement satisfaits du verdict. Parce qu'il aurait pu être condamné à 10 ans minimum d'emprisonnement. Mais malgré les intimidations, malgré les injures, malgré les menaces sur les juges, malgré les menaces pour troubler l'ordre public en cas de condamnation, Ousmane Sonko a été condamné. Donc il n'est pas intouchable. Il a voulu se présenter comme un intouchable. Les juges ont pris leurs responsabilités et sa culpabilité a été établie. Donc Adji Sarr n'a rien inventé. Il n'y a pas de complot, sinon il aurait été acquitté totalement. Mais on a établi au moins des contacts entre Adji Sarr et Ousmane Sonko. Donc nous sommes satisfaits, mais pas totalement satisfaits, mais nous sommes quand même satisfaits. Mais un dossier de viol. waaw ci yoon boo yeggee yow tribunal day am léegi li ñuy wax disqualifié procureur sax waxoon na ko avant même juge bi di ko wax boo foogee ni lii amul wóoru la lool mën nga jël lii mais ci kaw jël lii jëloo laa nee nañ Adji Sarr waxoon am na nga tëddee nañ ko. mais Adji Sarr daf ne woon waaye tëddee bi juge bi wóoru ko ndax jaay nañ ko ci doole. mais li juge wax mooy en tout cas li mu nekkee xale soo soog a nekk ponkal ak li mu nekk ci réew mi di ko bañal day jafe loolu mooy corruption mooy wane sa statut jaay doole bi. waaye nangu la loo xam ni mënees nañ la ko bañal sañta bañ na daal Adji Sarr loolu la juge bi àttee mooy sañta bañ ndax corruption de la jeunesse loolu la mooy xale ga xamoo nooy bañee amoo doole ponkal mu am doole am mbooloo di la napp doo def lu may nangu kon loolu ak viol benn la presque. kon xam nga day mel ni da koy jaay doole yegg ci moom kon ñun am nañ mbégte lool fi ñu ne yegg bi ci moom am na mu tax am 2 ans ndax boo yeggul ci nit kay dañu tëj 2 ans waay du dëgg kon ñaari at du caaxaan ñaari at yoo war a tëdd kaso ak 600 000 francs amende ak 20 millions d'emprunt pour Adji Sarr ku deful dara kenn du tëj ñaari at nga tëdd fii ci prison Rebeuss fii kon donc am nañ ndam lu rëy tey mais li wóor mooy ndam li des na waaye buñ ko tëjoon 10 ans jox ñu sunu 1,5 milliard bi ñu demandé woon ñu gën a tee kontaan am nañ ndam lu rëy mais ndam li moo des waaye sant yàlla rek alhamdulilahi rabbi alamina ñaari at ak genn wàll Adji Sarr di muñ ñu naan kenn du ko fi atte bi du fi am ndax dara mu ci dossier bi non lieu moo war a am waaw non lieu ba 2 ans parce que am nañ ndam lu rëy tey non lieu war a am non lieu. Donc vous n'êtes pas convaincu du viol si vous parlez de comme ça. non lieu yaa ko jox sa bopp non lieu sa militant ñoo la koy jox wala attaquant bi moo la koy jox ñu ji ñu xaw a sonal nit ñi tympaniser Sénégalais yi non lieu mooy la yoo xamoo ci dossier bi dara même avocat yi dégg nga leen ñu ne 471 pages audio vidéo na ngeen ma ñu xam dossier bi yoo xamoo ci dara yore sa lam ñu rëy nekk tey naan dañ ko war a jox non lieu waaye yow yaa ñeme yàlla Sénégal bu bëri ñeme yàlla non lieu bi xaw nañu fee rey ay jamono waaw léegi nag mu am ñaari at yu mat sëkk ñu rek xam di gëm pour ñaari at